فقد مشى حافيا والبر يحمله جهاته الدالة يبشي خيفة الأضم فقد مشى نينا الدخنة يلنتب عليه الصلاة والسلام حافيا دفتان كنين ميبان يصل دال والبر كباخت أبو بكر يحمله دكوين جهاته مانا يحمله دكوين قلنا لور أبي جنتلا نحنين دكوين على عاتقه على كاهله فهو أبي جنتلا نانا يمشي مدخ جهاته تي أي كتين الدالة يدي ينت لولا مدخ تي جناوان بياغ مرغاني آن يالبو كدر دغالي مدو تي كنمان بياغ mune yalla bu ko dara bat mu delu ci gannaaw lele mu dem ci lay jor lele mu dem ci chamoy ndax rek yene dik rek xalam nepp fatana bopam ci yenenbi ali sallallahu alaihi wasallam fi fatal abamin gir ragal nona gir ragal xahar dal nona fi fatal adam mana gir ragal ku ko nar dal min adima idha alqa bihi yu'zihi شاموا بروقهما صما مسامعهم ولا يرى الشمس رمس وهي في التهمي نينا شاموا سين نيو بروقهما سين الملخ معنا نقول لهم دي سينو رك منير لكو كي سينو برق لون تخمتان باتو شامو توخل نظرو لخ شامو موك نظر دينجا نيوين كي معنا waye nak sheymu mom buñ ko wax ludul ci taw ak xiyam ak lu jëm fofu bi lu jëm ci taw rek ak melax ak yoy ñuy wax sheymul matar ay nazaru ilayhi shamu seenu nañu buruqahuma seenu melax summan fek way tekhla masami'uhum seenu nap wala yara du gis rumsun bat yu wan taqalo talasu taqalo ndax yeredi du gis ashamsa jant beddu yer sax du gis jant xumala ak beddu febar waxe te fek jant ba fi tahami mu nek ci taru tangor nonu lañu mel nak yabitu indahuma abdul ilah wa yar'a amirun lahumā qul min hatta al-ghanam yabitu dadon fanan indahuma fi ñom abdul ilah abdullah ibn abi bakr mu don ko xamni thaqinun laqinun kun jaxlaf te yow fanan fi ñoom wayar'a di sam amir ibn fuhayrata lahuma ñeleen min hatal ghanami mana lef ci ay gatt minha ci gatt moy nga jël gatt jox ko way dimile ko ko mu diko rat di jëfandiko saw ma te maylo ko jëm ja lolu moy minha ñu diko wax maniha maniha moy gatt bañu joxe non minha nak masdar la ay lolu bu fekke ay gatt la mani la tudd dengo su de galen amna mom lañ wax mustaqbal idha istaqbalu yu'tu idha wa in aysaru yughlu wa yuzhay wa qar تأتي التعام لهم في الغار بنت أبي بكر وقد تعبت في أمر زادهم ذات النطاقين سموها لشق نطاقها لتربط يا توبى لذي الخدم تأتي دليل بأندل تعاما يملهم يلن في الغار كوكويدة بنت أبي بكر عائشة بنت أبي بكر دينجا ديد ديجل بنت أبي بكر مانا كله بابا عائشة قلنا أسماء بنت أبي بكر وقد تعبت فيك أسماء صننا في أمر سادهم تسين برو يبالبا سموها تدنينك ذات النطاقين برم ناري سنتري برم ناري لخصائن لك لتخلي شاق نطاقها عند خطي قمو خطي سنترم لابدان سير بمدان تكو ولا مرس بمدان يهو تلقم بدي لقي مخطي كنار لتربط برمو تكمبوسو يبالبا بمدفع نعمو كمورنو ديوت لمو كتاكي سيت سيت أمو المدال بجاب لدون سنترم تلقم نكو خطيك تلقم بتاكي كلان يا طوبى لذي الخدم ما نندو تي لجي يله دم خدمتي خدمتي لجي بوي بوي لجي يلنت بي اك بابا نونو وقرجي مليال فيه محترما براءه عنكبوت ثم ورق حمي
قال السبير له فاهبط. وقال له حرى إلي رسول العرب والعجم وقر سخنة غار الثور جيم ليالي نتك أي قد فيه كام بغا محترما دي كنو أرمال كنو لق براءة تنسي براءة راءة ترو غرب لا غوخمني غدايبا ñen ñi ni dañu tolna taxaway ni ñu dédét comme tax digay nit ku digu lay guddé tay lal xob ya noy dénga char yu noy lay door def nako sol sax ci ngeganaay xob ya té muy xani dana mëna yir lu bare mu dal di fas raa ga saxfa lay buntu kan ga nonu koku ci ñu ko doon haar la naka nonu anka botin muhtaraman bi ra'atin ci ben raa babi harfu jar la du batu bara'atu de bi ra'atin bi ra'atin bira'atin ci ra'a garab la go xamni anka buuti tam mu lend ko suma yurqu hami top way doon tal ci ay patax hami asluhu hamam baye ala haddi qawatinan makkah min wurq hami mana himam la won sen tasarufat moko yobu ci patax hami sahaba nañu alif ga min bu mujjima soppi alif ga ya أولي من حمام من حميفة. وابن الأريقة عبد الله دل على خير الإمام إماما خيرة الأمم. أقال وهنا السبير دوج السبير كماك له نيال ينن نكو فهبط واتشما دينغ أشك ميك تكو منكو واتشما نجير بانيو رايكو تكوام دينغ مي أم ريسبونسابيليتي ينن تبنيو رايكو تكوام ragal na deret yonent takko yalla diko ci bu wa qala lahu hira niko ilay ñewal ci man rasul al urbi wal ajam de nga xam nga amna riwaya fo xamni dafa andak abubakar ak umar xamna benen loxey ñu bañu yegge doju hira mu daldi yengato ñom batay ci anam gogu yengato ñom yengatu bac bac mu niko tank ba nepp nepp niko uskuni uskun hira فإنما عليك نبي أو صديق أو شهيدان فكموك أبو بكر عمر أك عثمان يوشن من يكونك نبي مواني تسكو ولا صديق تموي أبو بكر ولا جار شهيد سيطلو يالا كرام معجزان نحكوكوني ونك عمر شهيد ليدون موك عثمان أبو بكر وخلوك شهادا لك ينريك قدو يالا من كو خون غناوم لا ام واي ليب ام ابن الاريقت عبد الله ابن اريقت دال مو تكتل ينن تكتلنا اماما اب امام بو خان مو يونس عليه الصلاه والسلام خيرت امم مو تانيفو تانيفي تانيفو نيت مو تانيفو خيت يوب موكو تكتل على خير الامام تشن جن جيون امام بمعنى الطريق mu tektal ko yoon wo gën ci ku bëgg dem Madina Munawwara mo leen fa moko fa tektal mo Abu Bakar deng wa Amir sayyidu siddiq ardafahu likay yu'inahuma fi nahj min khidami wa Amir ibn Fuhayrata sayyidu siddiq Abu Bakar ardafahu warenako ci gënaawum togganako لكي يعينهما فرم دلين دمل في النهج سيوان ومن خدمين في أي لجي والمال للغار عبد الله حامله أسماء قل جدها غرت من الإرم وقيل 5,000 و4,000 أو 6,000 رويت من عند بعضهم والمال على الجن يبلو عبد الله ابن أبي بكر حامله موقف لكذلك للغار عند اللين كتاب مجنين أدنجا أسماء بنت أبي بكر قل وخلني غرت نحن جبها ماما من الإرمي كأي تخيارية نخ ماما دفع جبك ميكو من دي جارت ماني أبي بكر كت مانا مسلم مسبال نلين تي يوب على الجاءت منتبا بني لين في دين تي بوا دمي يوبنا على الجاء قنالو دينجا أسماء نكو دي والله إيه bayina fi alal dem nax man defé ko Abou Bakr ni dina lan jëkkat ben lor la fa bawul mo dal di dem wut ay xéeram fekk amna suñu antaji ci kambax ba fofu la ban def xaliss mo dal di dem wut ay xéeram tojat ko dal di ko fa jog wut ben serp mur ca kaw
dik ne ko mam ma ngi banal bal non fi lo am jeringe tay ma won la mu dik mu jël loxo ba tecce ne ko lambal sek bo gor gi gumbona aboko hafata magat na sen ma mu lamb ne ko ah kon kat baara ndem banal len ci li tay bax la bas mun la ni asma'u qul gharrab jaddaha min al-ir al-hijar wa qila ni ñu ala joju 5000 la won juroomi jinni la won wa qila 4 yani aw 6 wala juroom ben ru yat way nañu 6 min and ba'dhum fi ñeñu ci ahlu sirr ñu juroom ben jinni la ni'ma ar-rafiq laqad sawa makana maqalihi wa qad nama tahta sakhratil amimi amami ni'ma ar-rafiq andale ju bax la abubakar huwa laqad sawa ma salana makana maqalihi palasu nek yandu kay mana palasu togu kay ci bir kamb ga yamale nako da jira taxal ko bamu nexa tok wa qad nama tamir mum nelawna tahta sakhratu tarunu khair wa al-amami badi ajri anam moy ad-dakhmu min ar-rijali wa ghayrihim ad-dajiyya wa qad ata kusbatan lil badr min labanin wa jalibun yaka min ra'in ala ghanami dan sam nek fa mu dal di ca dem fa ba am tan saw dik andil yonen wa qad ata andina kusbatan aslaf qalilan lil badr mu jox ko yonen min labanin ci saw fu mu ko jele wa jalibun ajakh digla may aji sabab lolo yaka saw momu min ra'in ci ben aji sam ala ghanam sal umma ma'bada ذات الشاكحين أباسة الرسول بآم الجدب والأزمي دينغا أم معبد برم خسد سيبابو اسمها آتكة بنت خالد دوك تجير أرب دنيا خزاعة الخزاعية نرب كتباد يب أرب تفين وقبيد منك تبقى الله بني سين فردان نخل من يدن فيه كني فلو دل دم سخنا بجيبين دينغا شك مومت دن ديبو وم موفو دس نما يوغ موم سخنا سينيكا نخبرا نيكل فيهو amone de dara neku fi de ci digg all bi mom dong ken neku ba mune ko gatt bi nak ndax man ngano maynu rat ko mune ay la ilaha illallah khana ki mo gëna lof lolu ak lofa tax mune la wott ci jur gëdo ñu yew ko fofu mune ko doonu may ndigal ñu rat mune boy bo rat way dara neku ci mune ko abal ñu ndab mu jox ko do mu rat ba ndab li fess ñu naan mo abubakar ba dool jox soxna si naan ba dool mu dess ba soxna si nak di wax dana gay bokam dañu diké mu leen ci fi jaar man da xamna ni ci fi jaar bu dul xawma lan kon nga xani moy ci ñuy wax ci arab na ne ci makka na neena yonen la jafé lola mu ne sa lajal ummu ma'bad zaata shati borom gatt ba hina abafatu rasul ba mu gana le yonent ba bi amil jadd ci atu bakkar ba wal izami ati partar ba tay moy pekor moy jadd su ko defé na kesab ummu ma'bad moy lolou ndax wa ahlu makkata lawla al jinnu ma alimu ayna sal suraqata ma laqa bi shaytanihi in kana mustalhiqan bil khairi wal karami muni awsal wala lajal suraqatu ibn malik waje ko don dab ngir gelen yako makka don ne xale ni bonu fexe ba andil nuko ma te lol def nañ ko kenen bu raydatu def nañ ko ko suraqatu bi malik def nañ ko ko temer gelem lañ ko jox malaqa la ko lamu dajje bi shaytanihi cha manam nar goram mo waron il kana ba mu neke mustalhiqan di jema dab bil khairi ci ku bax ka yenen wal karam ko tedd ka abubakar hunaka fofa qad hazina lati taq as sadiq ya wala himmi borom jaxle waliha walahan mana zahid al aqli ngir min khawf faza min ko ni ngir nekam ci gel ko waral nekam la sa damin di borom xir di habibi rallahi ci sopp bi yalla bi mu jakk rek wo du bopam do ay yenen ti rek lay jakk lu ko lal bal sal buraydata war ra'i ala ghanam min ma zara fi ihtilab al badr min ghanam min ghanami ni deb la jal buraydata ibn al hasib ban xir xir sin sada bu fudum fofu dana firi mana al-husn ma'a an-nadamati Abu Bakar nak batay man na firi lolou di man na firi hirs al-husn aw an-nadama za sadamin alu sadam man ko fi Abu Raydah ibn al-Hasib laj ko dafa andak ci banu sahm min qabila bu mag buñ wax aslam ben famine ci buñ wax sahm kala buraydatu ibn al-hasib bok andak juroom ñaar fukki nit
ci ay bokam ñu dab yonent ali sallatu wasallam ngir téméri gëlem yu ko quraysh jagaloon ba mu dikké mune ko yow fo tuddu mu nga tuddu mune ko buraydat mune abou bakkar barada amruna sunu ndir sa dama de fo bok mune ko min bani sahmin mune ko aqama sahmuka yow abou bakkar kharaja sahmuka sanga sa bantu gañay genn na fo bok mune ko ci qabila biñu wax aslam mune ko salimna ya abou bakkar wa kana yuhibbu al-fa'l al-hasan sallallahu alayhi wa yakrahu at-tiyarat mune lajal burayda burayda ko ne ko man anta mune ko ana muhammad ibn abdullah rasulullah mune ko ashhadu an la ilaha illa allah wa annaka rasulullah nimu andalon jurom ñaat ko yep tup ñu fof andak mom ba ñu di medina ñom fofu ti ñu del setal lolu wa ahlu makkah lawla al-jinn ma alimu ayna tahadathu al-awzari wa al-qabi wa ahlu makkah wa makkah lawla al-jinn sudul won jinn yeen way yañuy way nan way yañuy way di way di woné li yonent ba ak sallallahu alayhi wasallam ni jazallahu khayran nasi khayra jazaa'i rafiqain halla khaynatay ummah ma'badi huma nazala fil bil barr thumma tarahhala qad aflaha man amsa rafiqa muhammadi faya la qusayyin yarwa ma kangalayen faya la qusayyin ma jazallahu ankum ma ana lan lu reuy li len yalla xagn fatnako yobbu taxagn nako zawa anhu al-amr mana jelna ko dem taxagn ko yep bayila ndoxay nin muni yeen qusay yeen quraysh tartu ngeen ana lan lu reuy li len yalla li ne yalla jele ci yeen tay bi mana la yusuf namu day ken mun ko xam motax mu def ko suratu al-istifaq ma zawa allah ankum ma ana lan la len yalla jelal bi min fa'alim ci jef yo xari la tijara deful man rawante mo nga su dadin akuk tang akhoy jinnal addi jassalla ndax te dañu deg way yitt du doom adam moy ko xamni ko koy gisunu ko te ñi ni nak way jinnal ko ko dat le nañ ko lu dara non wal jinn tahtifu wal anwar te lolat ci jinne la jëge won ñi deg hutaf moy baat du ñu deg kenn du xam ku koy wax lolu mo tax telephone bu mu xewé ñu ko hatif ndax ki ngay waxal do ko gis de jazallahu khayran nas khayra jazaa'ihi rafiqain khalla ñaari way anda yo xane wacc nañu xeyma tay ummu mahmud ci ñaari xeyma ummu ma'bad do te modi atika al-fasa'iyya huma ñoom nafala bil barr ñoo wacc ci badiyo ba ci alba suma tarahala gana gañu deparat fa adaf la haman afsa am sa rafiqa muhammad mu ne kep ku mu jibe andale muhammad koku ku tedd la kon abubakar mat na ñe wala qusay ayyun na qusay quraysh ma za wallahu ankum moy yeen xam ngeen lan la leen yalla nang jël ci yeena min fa'alim ci jëf yu rafet yo xani la tijara munisu la rawante ak mom kon mu ne jëf yu mel nam jëfam yeen fi doon def ko suuda din ak tan ak tan li yahni bani ka'b mu daldi wax nak bani ka'b bi nga xamni wala ummu ma'bad bal buraydata والراعي على غنم ما جرى في احتلال البدر من غزمي لاجل سراء بريدة ابن الحصيب ولا حصيب بريدة لاجكو سيدبت ترباية مصغر حصيب بريدة ابن الحصيب ننكو لاج وخو امام لنو وخملا دفت دال ديانا جروم فك ci ay bokam la ci nit dañu tuub ñom ñepp and ak ñom nit bi medina warra'i la jël ko doon sam ala ghanam ci gatt ma dara alan la gis ci tilabul badr ci ratu ga yonent barat min xuzum min ci soobu bare mu ci joge to fekk mu tangi bekor wa ahlu makkah wa makkah lawla jinn sudul won way jinn yi ñu doon way ma alimo dañu xam aynan tahafad la jinn dafi'ul awzar ki nga xani mo len dal deñal ay bakar woni xame ki mbugal suñu ko nangulee te mooy muhammadin alayhi salatu wassalam fasa subayrun rasulallahi saxibahu ilaqa yahu bi rakbin aba min sha'ami subayr ibnu alawam nee na kasa sànge na rasulallahi yonent bi sala sallam dañoo dajeeg ñoom ñu jóge sham ñoom ci seen commerce yi ñu daan def subayr moom ku mu àndalati mu dajeeg ñoom mu abu moom zubayr ak kamu ak Abou Bakar
kafa sangna zubairun rasulullahi wa sahibahu andalem abubakar sangna len joxna len mayna len ay bubu dal ba mu dajje ñom fek zubairu mo ngi joge sham mom de nga ci commerce do ñu def idla qiyahu bañu dajje ak mom bi rak bin fek mo ngi and ak gawar go xani a ba ñib ci na mom rak bu mbolom jamaatu rakibina ñoo di rak bu min sha'bin joge sham mu dajje ak ñom zubairu dal di len may ñom ñaar ku ne andu ma marfandis miñu jele won sham yaqduna kull ghadat mo topam neena nak ci wayinu don wax jazallahu khayran nas khayra jazaihi rafiqain ala ummati himanhuma khaymatay ummi ma'badi huma nazala bil barr num ko waxe summa tarahala لقد أفلح من أمسى رفيق محمد دال دي ولبتك وقت جمعك وشي دينغ أم معبد نليهن بني كعب مكان فتاتهم ومقعدها للمؤمنين بمرصدي سلوا أختكم عن شاتها وإنائها فإنكم إن تسألوا الشات تشهدي تشهدي دعاها بشات حائل فتحلبت له بصريح ضرة الشاة مزبدي فغادرها رهنا لديها لحالب يرددها لمصدر ثم ما وردي ويوخي سب سو مومونغا خاني موم لجو ديغ كوكو هاتف وبودي كوك مغنان ليهني بني كعب متات فتات مكان فتاتهم بني كعب نانجين مانجلين دين دوكيل تي سين jigen joju nga xamne moy ummu ma'bad liko yalla defal makanam fil mana fil fadli wal khair wa maq'adaha togam gamu tok bi marsadin ci jaru kay aw yon lil mu'minina ñel julit ni ndax ma nga ci yonu madina wa salu ukhtakum laj len sen ci mbokku mu jigen bobu laj len ko an shatiha ci gattam ba wa ina'iha ak ndabam lañu ko don rate fa innakum in tasalu shatab yen laje gatt ba tashab mom ci bopam bu sede da aha wonako bishatin hailin gatt bo xani bu feral bu gëja am soola fatahallabat daldi sotim so ratu laho ñeel ko darratu shati yanatu gatt ba yanat moy yap wowu danku ñaari batti yaan yi di ca sax bo de rat moy am soow mi xam ngeen ko fatahallabat darratu shati laho bi sarihin ci soow mu sel labanin khalis bus bi dum ni fur non soow mu bes buñ ko rat faqadaraha mu bayiko rahanan ladayhi muy lu fa dess faw melni luñu tayle mu lanca rahanan ladayhi mana muy lu fa sax li halibin mel ajiyat rat bo xani yuraddiduha dana ko delo li masdarin suma mawrid masdar moy mana joge kay moy ak joge mawrid moy ak dik safan warada sadara min warada wa sadara يغدون كل غدات او يردهم حر ظهيره اهل الطائب الحرم يغدون دنخي واوي من على لغه اكلين البراغيث بمعنى كن دو دمير يغدو دخي لانه رفع الاسم الظاهره فاعلا يغدو اهل الطائب ومك طائب ترل بمعنى مدينه كطيبر كطائب الحرم بدي حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم مود احدى الحرمين يغدو ديخي أهل الطائب ومدينة كل غدات سببونه أو يردهم ببليم دي ديالو توق ديكو خارو بنيو دي جيني منيو ببليم دي ديالو سي حر ظهيرة تانغور ديك بچر ندارة ديك نخينا دفا دي كل تاي دمبا بنين يو خياتي تقلبوا ذات يوم للبيوت وقد رأى النبي يهودي على الأطوم ناداهم قائلا قد لاح جدكم وقاموا إليه سراعا في سلاحهم لاقوه في نخلة إذ ذاك قولهم ألا دخلا لا تخافا شرد الوغم إضلال سيدنا الصديق عرفهم إياه قل إنه من أفضل اللمم تقلبوا والبتكنا ينيو دون دف بس بنا ينيو دم تحرار يتيون مكة وتخو ديسينو ديسينو سنيو دم يباب ديك بچك ناجو تانج جسو نيو كنيو دورا ديالو نخينا نيول تاي تقلبوا نيو والبتكو بان بس فاك خادنا ينيو نيول ذات يوم بان بس لبيوت جم تكريا وقد رأى تفكنا دال دي سين يهوديون بني يهود ونكتي على الأطل منكتي كو اتاجم تكو موسيين ولو هيدي كو اختطا موسيين نبي ينانتبا
nadahum mu daldi wa walan sar qa'ilan di wax ni qad la hajabukum manasi bahtukum wa nasibukum cer balen yalla ci rek ferele feñ na moy seen yonentou ba qamu ñu daldi jog ñom lab sar ilay jëm ci sira'an di way gaaw fi silahim yor seen gannaay ni ñu daan def buñu de tertu kilifa dañu yor jasi yek yop diko ko magale comme ni gendarme yi di magale buntu keur gouvernement denga dinga jasi demay gadda defene da ci def jaxante dara la ci deful way da koy magale bor am pour hay da raglu gi ci feñ naquhu fi nakhlatin ñu dajje ak mom ci ben garabu tandarma fofu ci kerga izaka boba la qawluhum seen wax jagn ko doon wax ala udkhula dug len dekk bi yen ñaar la takhafa fek du ngeen japp mukkati sharrajil waghami manam ayu boromu xoxor bu len di jemal du ngeen ko fi fekkati aha izlalu sayyidina siddiq keral ga sunu sang siddiq di keral iyyahu mum yenen arrafahum mo len xamal niki mo len xamal iyyahu keral gi ko abou bakkar di yir ñoo lañu mo len xamal ni kat ki ñuy yir kat moy muhammad da bo degg nañ ko waye taxut ñu xam xamni ko ci jëm ful waxal ni innahu niki mom abou bakkar min afdalul lumami mo ngi bok ci ngeen ji and andale mo lumami mana moy al ashab ñi ngay andal boy dem ak yoy dem ummati wa min samaniyati al ayyam jaba ala tilka al masafati lam yatham wa lam yanami wa min samaniyati al ayyam ci jurom net fan yu mat altine baltine del ci jaba la dox ba jall ala tilka al masafati ci bobo distance bu sore bo xani epuna dana mat juromi temeri kilometer digante makka ak madina mo fi tamba kunda ndax tamba ñent temere juroom ben fuk ak yoy diko war passé lam yatham denga manam walam yanam lam yatham galamul walam yanam sajanu lam ya'jaz min nama bi mana ajaz masha bi ismati rabbi aw ana khaladal quba aduman bila bayrin wala tahami nena masha dokhna bi ismati rabbi andak sama musul borom aw ana kha hatta ana kha bamu yasal galemam goral ko ladal quba fe ci quartier buñu wax quba fe masjid quba nek tay ziaré nañu ko alhamdullilah dem nañu fa bujuli fa ci dakali quba ma ngi de nga xeyna dafa dem ko tabax ci kaw fu xaw tunde ci tank bi ci martal mi fofu bo fa demé tolu tandarma fa ne bo xani ni ñu mel balay tani mu wudi dem ci tandarma yu gatt lay doon kat yu gaxa ba mu goral la da quba aduman mana naqa gu am doole ci dox adun ma dinga bila